أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. tey ñu ngi tey alxamis la mooy bisu firi alxuraan la incha allah ñu ngi firi tey arrahmaani rahim maaliki yawmi diin moo nekk suñu firi tey. arrahmaani rahim arrahmaan melokaan la ci melokaanu yàlla yi subhaanahu wa taala yi muy feeñalee yërmande ak xéewalam. arrahim di melokaan ci melokaanu yàlla yi nga xam ne dafa feeñal yërmande. rahmaan dafa làmb xéewal ak yërmande. rahim ëmb yërmande. rahmaan nag ak rahim ñaari melokaan la yu samp ci jëmm yàlla subhanahu wa taala cosaan lañ ci yàlla rahmaan ak rahim. ñoom ñaar nag li ñuy tegtale mooy xéewalu àddina ak alaaxira. rahmaan dafay firi yërmande, rahim di firi yërmande. rahmaan nag su ko mi ngi tekk tëggu faalaan mooy kii xéwale te du soppeeku. nga xam ne doomu aadama su la xéwalee xéwalal la su yàggee rek mu soppeeku. waaye tëggu faalaan ak tëggu fail dañoo nekk siixatu mubaalaxa, maanaam ki nga xam ne moom moo ko yor du mos a soppeeku. mer du ko tax a téye loxoom, kontaan du ko tax a téye loxoom, ndax day nekk melokaan ci moom. su ko defee suñu ne arrahmaan dafay firi yërmande yàlla goo xam ni mbindeefam yëpp ci mbindeef yëpp la jëm. rahmaan melokaanu yërmande yàlla gu ëmb xéewalam bu jëm ci mbindeefam yëpp, ci xeetu nit ñëpp dañuy bénéficié wu ci rahmaan. moo xam yéefar la, moo xam jullit la, moo xam yéefar la, moo xam góor, moo xam jigéen, ba ci rab yi, ba ci mala yi, ba ci njanaaw yi. yàlla subhanahu wa taala ci turam boobu ñu tuddee rahmaan, tur la ci tur yàlla yi, muy wane melokaanam. mu ne suma bokk na sumay melokaan rahmaan. rahmaan mooy yërmande gu ànd ak xéewal. yàlla subhanahu wa taala nee na ñëpp a ko moom, ñëpp a ko bokk. fi mu nekk nii jullit dina am xéewal, dina ñàkk xéewal. yéefar dina am xéewal, dina ñàkk xéewal. góor dina am xéewal, dina ñàkk xéewal. jigéen dina am xéewal, dina ñàkk xéewal. waaye xéewalu yàlla bi mu tuddee rahmaan ñëpp ak ci bokk. nekkul ni kuy jullit rek moom lay ubbil xéewal tëj ku ko weddi, wala ñu ko weddi rek la ko ubbil bàyyi ko, déedéet ñëpp la ko kii. moo tax suñu ne arrahmaan mooy yërmande yàlla gi ànd ak xéewal bi matale lépp lu mu bind. waaye nag suñu ne arrahim mooy yërmande goo xam ne jullit kese ko moom, te mi ngi ko koy joxe àllaaxira, te mooy yërëm ko mu dugg àjjana. su ko defee bu njëkk bi muy arrahmaan, yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy leeral ci suuratu baqara ci aaya téeméer ak ñeent fukk ak ñett 143. yàlla nee na inna allaha binnaasi la raufun rahim. inna allaha xam leen ni yàlla binnaasi seq na ak nit ñi, binnaasi ci nit ñi la raufun ku am ñeewent la ci ñoom, rahim ku am yërmande la ci ñoom. kooku mooy rahmaan. rahmaan binnaasi la wax, waxul bu bil muminina mooy jullit ñi, mais binnaasi mooy jullit ñi ak yéefar yi yépp ci yem. kon baatu rahmaan yàlla subhanahu wa taala mi ngi doon di ko firi ci baqara ci 143e verset. mu ne inna allaha binnaasi, yàlla ak nit ñi daal la raufun rahim. dafa leen teg liñ tuddee ñeewant ak yërmande. su ko defee nag melokaanu yàlla bu ñaar bi muy arrahim, kooku mooy arrahmaan. arrahim yàlla subhanahu wa taala su ne arrahim moom pour jullit ñi kese la. nee na pour jullit kese la. rahim pour jullit kese la. mu ngi koy leeral fële ci suuratu ahzab ci 43e verset. soo demee ci ñu fukkeelu aaya bi ak ñett fa la yàlla di wanee ni yërmandeem gi mu tuddee rahim kooku pour jullit kese la. moom yàlla nga ko surtout ahzab verset 43
ni wa kaana bil mu'minina rahiman wa kaana nekk na rahiman di jagleel yërmande bil mu'minina ci jullit ñi mu nekk yërmande ak jéggal la nga dugg àjjana. kon rahmaan ak rahima ngoog ñaari melokaanu yàlla la yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala daf ci wane di dalal xelu doomu aadama yi ni moom dafa bokk ci melokaan ak jikkoom boo xam ne du ci deñ mooy ëmbal leen yërmande ëmbal leen xéewal. su ko defee nag ci turam bi ñu tuddee rahmaan tur la ci turu yàlla yi bi ñu tuddee rahmaan ci la wàccee xéewal lépp loo xam ne mi ngi dund muy yéefar jullit muy rabak njanaaw ñoom ñëpp ñoo bokk rahmaan waaye rahim jullit kese ko moom te ma ngi koy joxe àllaaxira moo tax ñuy firi ne arrahmaan tey xéewal bépp mbindeef ci àddina arrahmaani kii xéewal ki nga xam ne mooy xéewal bépp mbindeef ci àddina mbindeef mooy lépp lu mu bind rek waaye arrahim te yërëm jullit ci àllaaxira te yërëm jullit ci àllaaxira kon rahmaan ak rahima ngo waaye nag li jar a taxaw moo di yàlla subhanahu wa taala daf ne jullit yow yaa moom rahim de mooy su demee ba àjjana rahim laa ci suma tur mu tudd rahim ci laa lay yërëme dugal la àjjana waaye ci ñaari sart ci 2 conditions jullit bi du jëpp bénéfice wu ci yërmande yàlla bi ma tuddee rahim lu dul mu nangoo jëfandikoo ñaar bu njëkk bi mooy mu sellal yëwanal li muy def ak li muy wax ak li muy xalaat ba noppi teg ko nag ci ragal yàlla yàlla subhanahu wa taala nee na ci yëwanal li ngay def mooy nga koy soigné nga koy sellal ci sellal sa wax ak sa jëf ak sa yéene yëwanal ko mooy defar ko ba mu rafet fokk boobu nga taxaw ci loolu muy benn bi bu ñaari bi fokk nga ragal ma man yàlla li ngay def fokk nga ma ciy bàyyi xel ñaar yi soo ko remplir ci ngay dugg ci ngay am ci ngay am xéewalu rahim lii yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci suuratu nisaa ci téeméerul aaya ak ñaar fukki juróom-ñeent mu ne wa in tuslihu ndegam da ngeen sellal di def di yëwanal wa tattaqu ba noppi ragal ma ci seen wax ak seen i jëf su fekkee yéen a ngi wax ngeen sellal wax ja ba noppi bàyyi ma xel ragal ma xam ni maa ngi leen di déglu su ngeen di jëf mu mel noonu neen su fekkee def ngeen loolu fa inna allaha xam leen ni kon yàlla kaana nekk na xafaran di leen jëgal seen bàkkaar rahiman di leen yërëm goo xam ne ci ngeen di dugg àjjana kon ñetti taxawaay ngoo taxawaay bu njëkk bi mooy ku nekk ci kaw suuf tey dund yàlla subhanahu wa taala ci turam bi mu tuddee arrahman ci la lay roofe yërmande yërëm la ba du la seetaan nga dee ci xiif waaye ci la lay wàccee lay xéewal foofu nag amul jullit ak yéefar amul góor ak jigéen amul rab ak njanaaw waaye ci baatam bi mu tuddee rahim yéefar amu fa place jullit rek la fay yërëm te àjjana la waaye jullit ba mu fay yërëm mooy ki nga xam ne remplir na ñaari condition bu njëkk bi mooy li muy def daf koy sellal ba noppi bàyyi ci xel yàlla c'est-à-dire balaa ngaa wax na nga seet wax ji ba mu set sooy jëf nga seet jëf nga raxas jëf ji ba mu set te ni koy raxasi mooy nga bàyyi xel yàlla xam ni yàlla nga lay dégg yàlla nga lay gis te yàlla dina la ci réglé ñaar yooyu moom la yàlla di wax ci suuratu nisaa wa in tuslihu bu ngeen sellalee yëwénal wa tattaqu te ragal yàlla fay na laa xam leen yàlla kaane nekk na xafooran kon di leen jéggal seen bàkkaar rahima di leen waaye nag kon liñ ciy dégge moom lañ tuddee mafhumul mantuq li ñuy dégge ci lañu wax mooy kon koo xam ni jullit la mais waxam du sellal ci waxam te suy wax du ragal yàlla ci li muy wax du sellal jëfam te suy jëf du ci ragal yàlla bokkul aaya bi moo koy firi yàlla dafa bëgg li ngay def nga def ko ngir yàlla koy sopp na nga ko sopp te yàlla tax koy bañ na nga ko bañ te yàlla tax koy bëgg na nga ko bëgg te yàlla tax koy ànd na nga ànd ak moom te yàlla tax looy wax na yàlla tax moo ne nag su ko defee soo demee bay ëkkati kàddu jëmi ci nit ñi
balaa nga koo ekkati na nga seet fan la taaram toll. yàlla neen wa quulu linnaasi xusnan wa quulu dee leen wax linnaas ci nit ñi xusnan lu rafet. bu ma dégg benn nit ekkati ubbi gémmiñam di wax ci kenn lu dul la muy wax na nekk lu rafet. su fekkee nag la ngay wax ci moom rafetul sellaloo, su fekkee la ngay wax rafetul mooy ragaloo yàlla. soo jógee bay jëf la ngay jëf na nga fexe ba sooy jëf na nga sellal jëf ci, na nga def te yàlla tax. soo koy jox ko te yàlla tax bañ cee ekkati kàddu. soo yàlla nee na man su fekkee dem nga ba bëgg a jëf ekkati lu mel ni sarax bu duun di ko jox koo xam ne àjjoo na ko, yàlla di nee na sarax moom lu baax la, waaye maa ngi lay déglu rek soo ci naree teg kàddu gu ñaaw yàlla nee na téel sa sarax te nga wax ju rafet te ñaanal ko. waaw qawlun ma'rufun wa maxfiratun wax ju rafet bu ànd ak ñaanal ko yàlla njëggal xayrun min sadaqatin moo ma gënal man yàlla sarax boo xam ne yet ba waxa azan la cee topp mooy luy lor kooku jox ko ba nag naan nii lañu mel damaa sonnal ok wayaan rek nangam yàlla nee na soo ci naree teg benn baat bu naqari nee na téyal sarax sax te nga ñaanal ko te dem sa yoon. moo tax kooku itam mooy jëf. sarax jëf la. yàlla nee na sooy wax ci nit ñi na rafet, sooy jëf ci nit ñi na rafet. soo naree jëf ba noppi bu cee teg kàddu gu ñaaw yàlla nee na téyal sa alal te nga ñaanal ko. kon mi ngoog yàlla subhanahu wa taala nee na daal rahman mooy duma seetaan kenn koo xam ni am na àq dund ma koy xañ dund ga parce que dafa maa weddi wala parce que dafa maa gëm wala parce que dafa am xel wala parce que amul xel. nee na suma tur yi nga xam ne moom la tuddee rahman su neex yàlla ci lay xéewal ci lay yërmee ñëpp di wàcce ci ñoom xéewal. suma tur bi nga xamee ni suma turu melokaan bi nga xam ni moom la tuddee rahim kooku jullit kese moo ko moom su àllaaxira ci laa ko yërëmee dugal ko àjjana. waaye nag jullit bi nga xam ne moom laa ci nar a yërëm dugal ko àjjana mooy jullit boo xam ne ñaar yi remplir na ko. il faut mu sellal waxam ragal ca yàlla, il faut mu sellal jëfam ragal ca yàlla. su fekkee nangul sellal waxam duma ko xool, su fekkee nangul sellal jëfam duma ko xool, su fekkee nangu ko def ngir man lu du keneen tax ma def ko dama koy bàyyee kooka duma ko xool. muy lu jar a bàyyi xel la mi ngoog. loolu moom la yàlla di wax ni wa in tuslihu wa tattaqu su ngeen ko sellalee ba noppi àndi seen ragal ma fa inna Allaha kaana gafuuran rahiiman. foofu ci boobu la yàlla di nekk koo xam ne ku lay jéggal la, ku la nar a dugal àjjana la. kon loolu mooy arrahmaani rahim mu nekk ñaari melokaanu yàlla yu am solo yoo xam ne ñaari baat ñoo bokk li ñuy firi. mooy yërmande yàlla, ci yërmande yàlla nag ci lay wàcce xéewal yi. yàlla subhaanahu wa taala leeral doomu aadama yi balaa ñu dem fenn wane ni képp kuy dund ci kaw suuf moom mooy sa wërsëg. gestuwul nag lan nga ci loo ci def baax na mais dañ la ko laaj. wala nag ni waaye su fekkee gëm nga yàlla nag am nga beneen bénéfice mooy sa egg ak àllaaxira dinaa la yërëm ci sama baat bi ma tuddee rahim. waaye nag ka ma cay yërëm mooy ki nga xam ni ba muy wax bàyyi na ma xel sellal ko, ba muy jëf bàyyi na ma xel sellal ko ànd ak ragal ma. su ko defee mu des maaliki yawmi diin. baatu malik mi ngi jóge ci malik. baat la boo xam ne dafa am ñaari sens. maliki radicalu moo bi c'est-à-dire cosaan bi ci leen tëggee al mulkun gi firi nguur, ci leen tuddee milkun gi firi moomeel. baat bi radical bi mooy soo ne al mulku muy nguur, soo ne al milku mooy moomeel. yàlla nee na nguur sama bos la, moomeel sama bos la. man soxlaalu ma kenn dara te ñëpp a ma soxlaal. man maa yilif ñëpp te kenn yilifu ma. mu ne nag moom mooy buur. su ko defee Malik baat la boo xam ne li muy tegtale mooy borom nguur, mooy borom moomeel. waaye mooy buur bi nga xam ne moo am lépp. wa huwa ala kulli shay'in qadir bi yadihi al mulk
maay buur bi nga xam ne maa téye tabaaraka lazi bi yadihil mulk yàlla nee na nguur suma loxo la nekk kon maay buur ma nekk buur boo xam ne moom buur boobu ala kulli shay'in qadir lépp la mun lépp la attan loo yaakaar ni yàlla mënu ko rek mën na ko su ko defee baatu Malik ci leen tëggee mulk muy nguur ci leen tëggee milk muy moomeel su ko defee ci nguur ci nekk mbuur ci lay def lu ko neex te kenn du ko sañee yedd moo tax olof yi dañ naan ah yàlla di buur la rek lu ko neex def walaay mooy dëgg buur la boo xam ne lu ko neex def gis nga yenn buur yi lu leen neex def mais léeg-léeg la leen cay fekk dinañ rëcc lu taxoon ñu koy def ba mu des yàlla yàlla rek mooy koo xam ne lu ko neex def gis nga buur boo gis ne dugal loxoom foo xam ni ndekete du lu ko neex def li muy am pouvoir waaye yàlla nee na may buur bi nga xam ne man lu ma neex def te dara du ma ci fekk su ko defee kon bi mu ne almaliki ak almaliki mooy li mu tegtale mooy moom mooy buur te moo am mooy buur bu dul folleeku moo am te du jeexal loolu la baat bi di firi al mulku wal milk waaye mu ñëw roofaat ci beneen baat muy yow mi diin ne maliki yow mi diin moom bisu fayantikoo ba ak diin mooy fayantikoo nga xam ne da ngay ñëw nga indi ma indi ñu réglé bisu réglage bi yow mu diin mooy yowmul xisaab wal jaza yàlla nee na am na bis boo xam ni mooy bisu fayantikoo ba ci la ñuy fay kenn ku nekk li mu doon wax ci lañ ko koy fay bis boobu kenn ku nekk li mu doon jëf ci lañ ko koy fay dañ koy réglé ba gis lim am ñu fay ko lu tollook loola lim def ci lu baax lu toll noonu la ñuy jël fay ko ko lim def ci lu bon ci la ñuy natt fay ko lu bon bis boobu nag benn bis rek la te ñëpp lañ koy def yàlla subhaanahu wa taala nee na moom moo ko moom mu ni maaliki yawmi diin moom bisu fayantikoo ba bisu de fayantikoo ba mooy bis bi ñuy réglé nit ñi war leen fay mu nekk bis boo xam ne ni ñu ko déggee ci wax ji yàlla daf ko jagleel boppam wane ni moom kenn ko moom keneen bokk ci yàlla nee na bisu àllaaxira mooy bisu fayantikoo ba mooy bisu àllaaxira yàlla nee na man kese maa ko moom keneen bokk ci kooku nan la ko yàlla waxee ak fan la ko waxee yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ko wax ci saar bu ñu tuddee alfurqaan soo demee ci verset 26 yàlla nee na almulku yawma izin alxaq almulku yawma izin alxaq lirrahman almulku yawma izin alxaq lirrahman nguur ci bis bi nga xamee ne ci la nit ñi daje pour ñu war leen régler muy loo xam ni muy bis boo xam ni kenn warantewul ne mi ngi ñëw li rahman yàlla nee na rahman rekk ko moom te moom mooy rahman gisal dafa bëgg a bëggalaale jullit ñi moo tax mu ne au lieu que mu ne lillaahi yàllaa ko moom mais mu ne li rahman ñeel na borom yërmande bi ku yàlla yërëmul munoo daal kenn rekk mën a jàll mooy ku yàlla yërëm moo tax mu tudde boppam foofu rahman al mulku yawma izin alxaq li rahman bis bi nga xam ne kenn warantewul ñëwam li rahman yàlla nee na maa ko moom man mi tudd rahman ku ma yërumul du dem déglu lim ci rek mu ne wa kaana yawman nekk na bis boo xam ni asiran ak a jafe alal kaafirin ci yéefar yi nee na bis la boo xam ne bis lu jafe ci yéefar yi la bis la boo xam ne ci la yéefar yi nar a am problème yéefar yi ñaawte bu nekk dañ ko daan def ma gëmm rek wax ju ñaaw ju nekk di wax ma noppi rek ñuy def lu ñaaw ma gëmm rek ba ñëw naa nag tey lépp loo xam ne ñu ngi doon wax ci lu ñaaw ak lépp lu ñu doon def ci lu ñaaw ak ni ñu ma weddee woon dinaa leen ko réglé dinaa leen ko fay moo tax bis la buy nar a jafe ci ñoom moo tax mu ni wakkaana yawman nekk na bis boo xam ni alal kaafiriina su dee ci côté yéefar yi asira nar naa jafe de ku weddi woon yàlla bis bu naqari lay doon ci yow loolu la yàlla subhaanahu wa taala wax ci suuratu furqaan al mulku yawma izinil xaq li rahman nee na bis bi bokk ma ko kenn maa ko moom wa kaana yawman
alal kaafirina asira nekk na bis boo xam ne nar na métti lool ci yëfar yi. léegi nag yàlla subhanahu wa taala yokkaat na beneen leeral ca saar bi ñu tuddee infitar soo demee ci suurtu infitar ci 19e verset maanaam fukkeelu aaya bi ak juróom-ñeent yàlla nga fay wane ni gis nga mbirum àllaaxira moom noppalu leen ci mbir ma yëpp maa ko moom amul benn nit bu fa mën a jàppale benn nit loolu noonu ci jar bàyyi xel la. yàlla nee na bu kenn yaakaar ni benn doomu aadama am na pouvoir dimbale beneen moroomu doomu aadama àllaaxira loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax surat infitar ci 19e verset mu ne yow mun alxuraan la de bis la boo xam ne laa tamliku nafsun li nafsin shay'an amul benn bakkan bu mën a dimbale ci moroomu bakkanam dara tus ñu ne ko lu tax ma ni wal amru yawma izin gis nga mbir ma keroog lillaahi yàlla kese moom lépp téel ko boppam. kon ku la dig àjjana ñëw laaj alxuraan ndax wax na dëgg ku la tëkku safara ñëw laaj alxuraan est-ce que wax na dëgg ku la dig àjjana laaj ko ban garanti nga indi. ku la dig safara ku la tëkku ci safara laaj ko fan la jëlee xam-xam boobu ak fan la ko teg yàlla nee na gis nga àllaaxira amul kenn ku fa am pouvoir personne lu dul koo xam ni moom moo ko jox ndigal ni ko waxal ràmmul waaye dinaa taxaw ba ñépp xam ni suma mbir la kon jar na bàyyi xel yàlla nee na di nga gis ñoo xam ne dañuy topp nit fii ci àddina ñu dig leen lu nekk wan leen ne leen sa maam diw sa baay diw moo la yóbbu àjjana wala sa maam diw moo la yóbbu àjjana wala sa sëriñ diw moo la yóbbu àjjana sëriñ ba ñu ne ko diw de xam naa ko mu ne ko waaw yaag diw ba àjjana sa law soo jàppee diw mi de dina la jox diw mu dugal la àjjana su diw noppee yàlla ne kay ma nettali leen taalibe bi ak sëriñ boobu lan mooy xew àllaaxira sëriñ bi mi ngi liggéeyloo taalibe bi wan ko ne ko dafa yóbbu àjjana taalibe bi di liggéeyal sëriñ bi parce que jàpp ne moom moo ko yóbbu àjjana yàlla nee na déglu ma fa ñuy mujje is tabarraa lazina tubiu min lazina tabau wa raawul azab taqataat bihumul asbaab nee na yëguñ rek ñañ toppoon lànk kaare bañ weddi ñi nga xam ne ñoo leen toppoon ni ñun kat yaa ni woon da mu ne ko mosuma ko wax mu ne ko ay yow li ma lay liggéeyal mu ne ko waaw li ma la liggéeyal nangam bañ yàlla ne xuloo baa ngoo istabara allasina tubiu min allasina tabaau wa raawul azab yàlla ne xam lu tax damay indi mbugal mi ñu nekk seen kanam kenn ku nekk tal sa bopp wa taqataat bihumul asbaab yàlla nee na parce que relation intérêt bi nekkoon seen diggante amu fa dagg na wa qaala lasina tubiu li lasina tabaau ñi toppe woon ni ñi toppoon law anna lanaa karratan suñu yàlla delluwaatoon àjjana fa natabarra minhum kama tabarra'u minna dinañ talut leen dinañ bañ comme ni ngeen bañee tey lu ngeen ñu wax dinañ ko bañ parce que ndekete yéen amul benn pouvoir yàlla nee na mi ngo ku lonk ci nit fii ngay mujjee si nee na kenn amu fa pouvoir man maa fa am pouvoir yàlla nag ni pourtant bis bu jafe la ndax dafay nekk bis boo xamee ni dañuy toog ba yàlla gis asmaan si xotteeku su xotteekoo ñu gis niir wi xar bi niir wi xaree rek ñu gis malaaka yi di wàcc mel ni ñuy wàcc ay para jóge ci niir wi di wàcc neen suñu wàccee ñoom ñëpp dañu ñëw encercler nit ñi def ay rang ëmb nit ñi ba kenn du am foo daw su ko defee duñ ci boole wax ñoom ñëpp dañu egsi rek ak seen ñàngaay ak seen doole ñëw taxaw kenn du wax
malaaka yi dinañ ñëw kenn du nga benn malaaka dox dañuy egsi rek cercle leen taxaw waaye nit ñi it kenn du wax kenn lu dul koo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam ne ko kaay jéggalu ma jéggal la ku demee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko seetal ci say xeet ñi la neex nga tinu leen ma baal leen te moom sax li muy jege-jege li ko yàlla doon bugg gëmewu ko woon dañ ko waxee mu dëpp su jot ñu ne ko jógal te du bi su jot dañ la nga ñaan rek ñu may la waaye su jot ak ruko jeex na mu commencé nag di ràmm xeetam moo tax benn wéykat ni man de ba ma déggee yàlla ni yonent bi wala sa fa yu'tika rabbuka fa tarda li nga may ñaan dinaa la ci may ba nga kontaan mu ne man ci la sama xel dal ndi xam naa ni yonent bi suy ñaan yàlla du noppi mukk te xeetam yëpp boolewu leen ci ndax yonent bi parewul pour xool benn nit ci xeetam muy dugg safara mu ne moo dal sama xel ma xam ni dinaa ci bokk parce que yàlla ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda sa borom dina la maye ba nga kontaan te wuykat bi nee na yonent bi du kontaan mukk te gis benn xeetam bi dem àjjana nee na loolu dalal xetam mais ku yàlla joxul ndigal pour mu wax keroog du wax yàlla subhanahu wa taala ni bis la boo xam ni dañuy rek suñ réglé ba noppi dañuy rassembler dañuy dajale ñi nga xam ne ñoo ragaloon yàlla doon jaamu yàlla sellal war a dem àjjana def leen benn groupe ba noppi boole leen ak malaaka yu leen ëmb pour ñu duggi àjjana ñu seet ñu doon mooy yàlla te doon wéddeeg di caaxaan ñu def leen benn groupe boole leen ak ay malaaka yu leen màng pour ñu dem safara su ko defee safara suñ fa demee waa àjjana suñ demee dañuy taxaw ci bunt bi ñu raxas seen xol dañuy dindi seen xol raxas ko ndax seen xol yi dafa am lu ñu tuddee xill mooy bi ñuy mooñ xol ba dañ ci mooñaale woon tuuti kañaan ak fiir ak siis ak soxor ak yooyu dañ koy raxas ba mu set mboolem jullit ñi balaa ñu dugg àjjana dañ koy raxas ba mu set suñ ko raxasee ba mu set loolu la yàlla di wax naza'naa maa fii suduurihim min xillin li dañuy raxas xill bi ba mu set wecc ci seen xol kañaan mero réeroo tiisoo siis yooyu dootu amati ci moom balaa nga dugg àjjana kër gu àjjana yooyu amu fa dañ koy raxas wa naza'naa maa fii suduurihim min xillin suñ ko raxasee ba mu set malaaka yi ne leen udxuluuhaa bi salaamin aminin bismillah dugg si leen àjjana ngoog ngeen dugg ànd ak sécurité ak jàmm ak salaam macha allah noonu la ñuy duggee àjjana yàlla nee na suñ duggee ixwaanan ala sururin dañuy daje ci biir nag nekk ay mbokk yoo xam ne xuloo amatu fa xeex amatu fa siis amatu fa tiisoo amatu fa waa àjjana ngoog waa safara ñu màng leen suñ demee ba buntu safara dañuy jub rek ñu xalab leen ñuy wadd comme koo xam ne étage bu daanoo ne nit ñi daanoo ñoom noonu la ñuy duggee safara kenn du leen entré loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax moom lay wax ci suuratu Maryam ci verset 85 86 87 yàlla subhanahu wa taala ni yawma naxshuru lmuttaqina ila rahmani wafdan wa nasuuqu lmujrimina ila jahannama wirdan laa yamlikuuna shafaata illa man ittaxasa inda rahmani ahdan nee na bis a ngi ñëw naxshurul muttaqiina ila rahmani wafdan suñuy yóbbu jullit ñi dañ leen di meeb jiital leen ñu nekk ay kuréel rafet lool waaye wa nasuuqul mujrimiina ila jahannama wirdan ña jëm safara nag dañ leen di bëmax ñu comme ni ñuy jiitale nag suñ demee bëmax leen ñu daan ci biir safara mu ne nag gis nga bis bii yow ma laa yamlikuuna shafaata kenn amul pouvoiru tinul kenn pouvoiru tinu amu fa illa man ittaxasa inda rahmani ahdan lu dul ñu yàlla ni woon ëllëg dinaa la may nga tinu muy yonent bi rek waaye ku dul kooku dara la amul àllaaxira dara la mënul àllaaxira
su ko defee bis boobu nag ci la yàlla subhanahu wa taala di lem asamaanu juróom-ñaar ak loxo ndeyjooram bi malaaka yi bu wàccee yàlla ci boppam day lem asamaan comme ni ñuy leme basang daf koy lem téye ko ci loxo ndeyjooram su paree ñëw jël suuf lem ko téye ko ci loxo càmmooñam daal di laaj daal di wax ni anal malik ana dayyaan bi mu defee loolu ni anal malik anal dayyaan ah maa ngi ni tey maay buur bi te maa leen war a fay tey seen liggéey maa war a joŋanteeg yéen ngeen wan ma li ngeen liggéeyoon ma fay leen ko xam nga loolu rek malaaka yi wàcc rek wër ñu rek doy na tiitaange ñu wàcc ba noppi ñu lem asamaan rek doy na tiitaange lem suuf si nekkoon tàll beneen suuf ci la ñuy taxaw pour mere daal di koy téye loolu doy na tiitaange yàlla nag fëgg dënnam ne anal malik maay buur ana dayyaan maay ki war a fay bor yi da ngeen leboon àddina la ngeen leboon kaay leen fay ko kaay leen fay ma ko su paree lii la yàlla di wax aynal muluk ana ñu ne woon buur nañ àddina aynal muluk ana buur ya du da ngeen noonu buur ngeen lu nekk ngeen teg ko doomu aadama yi seen morom yi maa ngi laaj ñu ne woon ay buur nañ àddina ana ñu buur yëpp noppi buuru siin buuru saalum buuru jolof buuru gànjaay buuru pëxërëm buur yëpp noppi kenn wax am na borom xam-xam yoo xam ne nee na ñeent fukki at yàlla dina leen ko déglu kenn du tontu mu ne ay na jabaabira ana ñi nguur naxoon ana ñi doole naxoon ñi nga xam seen alal ñoo leen naxoon tax ñu fuy ci kanamu baadoole yi ñi beewoon ñi reewoon ñi jàppoon ne ñoom ñoo féete ñëpp kaw ana ñu kenn du tontu mu ne ay na mutakabbiroona ana les orgueils ñi nga xam ne dañoo rëyoon bëgguñ ko leen wax dëgg bëgguñ ko leen ku ànd ak ñoom bëgguñ ko toog sax seen wet ana ñu kenn du uyu yàlla subhanahu wa taala tëj wax te ne lillahi alwaahidil qahaar lillahi alwaahidil qahaar yàlla mooy borom doole tey moom bés bi tey moom kese moo fi am pouvoir moom kese mooy buur moom kese moo rëy moom kese moo mat yéen ñi des yëpp nii ngeen def daal di tëj wax ci discours boobu la ñuy indi suñ ko tëjee ñi dem àjjana dem àjjana ñi dem safara dem safara kon loolu mooy firi arrahman arrahim maliki yawmi din kon ñu amal foofu insha allah ba beneen yow asalaamaaleykum